ñu ne daal di ne ku mu fi nekkal ñu ne ko Absatu mu dal di réew ci bunt ne bi ñu ngi ci bopp léegi mulki yow la ñuy dal waaw bopp mulki mu wéeru ci bunt bi piir ne bi doolu puus mu dëgër mu topp tërine bi ne bi génn mu ngi ñàkk waaw mu ne ko ah yow lee tax bu ma la tàggoo nga gaaw maa bàyyi ngi digee rek waxa sama laa jàmm bu bon bi nga di ko dugal sama néeg ci bés boo xam ne man maa ay ne bi xëcc ko nag mu dugg ci néeg ba mu ne ko maa ngi lay déy secret pour mu bañ a jëm kaw araamal naa ndaw su sama bopp waaye bu ko wax kenn ah mu ne ko du ma ko wax kenn mu xëccaat ko ne ko ma dolli la bëggal sa baay dina doon xalifa ay surtout bàyyam dina doon xalifa bu ko wax kenn na bi dal leen di sal fopp dem xam nga góor ak kersam moom nag moom ay surtout nag seen néeg mënoon nañoo waxante te duñu fekkente ndax dafa ñu woon nawle seeni wujj comme xuree si yëtt la ñu woon alors seen bàyyi di xuree si gis nga seen papa ya nekk ay kii te ne bi amoon na 11 femmes ñii dafa xare jàppaleen ñi mu jàpp seen bàyyi waaye ñoom du lañu comme nabi ñu bokk ba tax na ñoom ñaar ñoom rek ñoo këfi ne woon ñoo kii woon voilà ba mu daal di ko fëgg ay surtout dal di yëkkati boppam mu ne ko ki nu lakkaloon ci sunu góor fexe naa ba góor gi liquide ko ah waaw araamal na ko bopp xamu yàlla ci suñu borom na ci kaw mu tuñ ne ko ma ahala laahu lak yaa ayyuhan nabi ma ahala laahu lak lima tuharrimu ma ahala laahu lak lu tax ngay aaye sa bopp lu la yàlla daganal man maa la daganal ndaw si pourquoi nga di ko aaye sa bopp ah tabtaqi mardaata azwaajika da nga bëgg lu ne sa jabar bëgg lu ne sa jabar tax nga fekk lu mën a daganal nga di ko aaye mu wax la nag ne wa isa sarra ba nga xamee ne diina nabiyu Mustafa ila baadi aswaajihi ci Afsatu hadiisan secret yi aaye naa ndaw si sama bopp ñoom ñaar mu nettali ko ñëpp na ko yow kat di ma la waxoon wax nga ko ah mu ne ko ku la wax ne maa ko wax yàlla ne ko su la laajee ku la wax ne maa ko wax ne ko maa ko wax lu mu mën ah soof na ñu torop yàlla mer na ci ne ko da nga góor rek waaye boo leen fase woon tey ma may leen ay jabar esara booñ te laxu ku na an yubadilu aswaaja ñoo xam ne ñoo leen di gën foofu ay cooma rek nga yor boo leen fase woon tey ñoom ñëpp ma may leen tey ay jabar yoo xam ne muslimaatin dañuy doon pire moominaatin pire xaanitaatin pire taayibatin pire la ñuy doon saayixatin la ñuy doon te ñi ci ëpp ñëpp sëy nañu door a ñëw te dinaa la ko defal bi yoon ab kaaral ay jànq ah ñoom sëy leen waran seen goro dafa fiir te bari doole de yàlla seen goro ku am goro bu toll ni moom yàlla kat wax ngaa de sa jëkkër dañ leen doon foudre à la porte ñoom ñëpp waaw te danaa seetlu ko nga xam ne moom bi nga di nekk na ci tasrifaatam moo ko nguur mooy yàlla woo xadir woo ala kulli shay'in xadir la si mooy ka nga xam ne xalaqa dina mawta addina wal ayaata ak alaxira mawta bi addina la wal ayaata ak alaxira Marietu Xibti moo jur Ibrahima da ngaa seet siira yi ba xam naa kulluhum waladu wa kulluhum naka la ko wooyee naka la ko moo doyee marosati baldatul marusatul arami Ibrahima daal Medina la juddoo Medina la juddoo yëf yi Medina la xewee
doomi nabi Ibrahima moo ci juddoo Medina. Taarim Medina la wàcc seetal bopp Taarim suuratul am la wax ngo Medina la fa la Ibrahima juddoo moo bind al mawta addina wal ayaat ak dund li tax yàlla jëkk a tudda dee balaa ngaa dund dee balaa ngaa dund pire dee parce que lii nu ne du dund mooy ajana mooy alaxira donc balaa nga ko defi dee moo tax mu jëkk a tudda dee def naa ko léeg-léekum ngir mënatu leen ba xam ayukum kan ci yéen ahsanu mooy gën a rafetal amalam jëf boobu moom yàlla asisul ajuna la xafaru juda ji jéggal dafi mooy ka nga xam ne xalaqa bina sab'a samaawaati juróom-ñaari asamaan yi tibaaxan ñu tegle benn sutul morom ma maa tara yow muy kontor gisuloo min tafawutin ci sutante fi xalqi rahmaani ci tegle yàlla bi ñaari mbàjj rek boo ko sàngoo benn bi feeñ maa tegle juróom-ñaari asamaan benn feeñu farja dellool basara sa gis téenal yow muy kontor al tara ndax di nga gis min futóorin ci xotteeku bu ñu daax ci asamaan su narja dellowaatal basara sa xool bi xoolal karratayni ay yoon loo xool yan xalibu di nga njett albasaru gis ba ilayka jëme ki sa bopp xaasiyan di aji ruus ndax loo am lu wax boobu aziz wala xada fay naa rafetal nañu sama dunia bi ma sabi ci bidéew wajal naa ñu def bidéew yu rujoo man muy jëm waaye di shayatin waxtaan dencal nañu lahum ña leen alaaba sair mbugalam sair wayu la si ne ñel na ña nga xam ne kafaroo wedd nañu bi rabbim seen borom azabu jaanama mbugalam jaanama wa bisa bon na masiru isaa uuxu jamono bu ñu sànnee fiha ca biir safara sami'oo di nga dégg sa iqan ay xaaju laa ñeel jaanama ngir yàkkamti ñeneen luy yémoom jaanama te fuuru mu ngay bax tàkkaatu jege na tama yësi di xotteeku minal xayti ngir meram yàkkamti ku ko jox yéefar kolomaalu xel jëpp jamono bu ñu sànnee fi ay ci biir jaanama fa jun moo saalum laaj mbooloo ma xafen so abaka ne gi safara laajug toroxo ne xanaa alam yàttikum dikkalu leen woon ci nit addina nasirun ajiwaare xaalu ñu na bàlle ah kañ xat jaanaa dikkaloon na nasirun ajiwaare waaye nag fa kat dëpp naan nu fen loo ko waxul naanu ne ko man na fa la wàcc wallaahu yàlla min si in ci dara in antum déet yéen yonente yi ila fitaarin kabir loolu lañ leen tontu woon ah malaaka yi neen yéen a ko def lokkul naa ñu tontuwaat ne lokkul naa suñu nekkoon ca àddina nasma o di dégg lanu yonente yi santoon aw naa xilu wala ñu xalaat ba xam ne yàlla kenn la kon tey jii maa kun naa duñu nekk fi asaabi sayir ci mbugalam sayir c'est trop tard sax parafoo ñu connaître foofa ñuy door a connaître bi sunu biin ci seen bàkkaar bi seen biin ci seen bàkkaar fa suqan toroxtale asaabi sayir ñeen la asaabi sayir ina la seen gaa yi nga xam ne yax sal na ragal nañu rabboom seen borom del xabi ci fàdduloom ñeen leen maf suñ jégal waajur ak yow kabirun wa asiru wax leen ndànk na ngeen déyante yéen nit ñi xawlukum seen wax awiyaru wala ngeen yëkkati seen baat ba mu kawe bii ci seen wax yépp a yem innahu ki leen di réglé alimun xam na bi saati sudóori li ci dënnat lam yi waxu ko waxuma ak lu ñu déyante mbaa lu ñu wax ci ko su mel woon noonu am yu ko rëcc su melul woon noonu am yu ko rëcc te mooy fay alaa yaalamu warula xam nan xalaqa la mu bind ka bind la mu bind ku bind doo xam ne nga binday lan maa bind nit kon su ma nee xam naa li mu wax ak li mu waxul ak li mu wax nànka nga war ko gëm wa moom latifu ku bari ñëwante la ci xam-xam xabiiru ku denji kumtu la voilà dàq bokk war nañoo dàqal xam-xam ci ki bind ba noppi la mu bind diba jërëjëf woo moom yàlla si mooy bër ma nga xam ne ñun ci mulki jaala defal na làkkum ñeleen naar na suuf sa loolal mu lu ñu tàggat suuf dañ ko tàggat su tàngoon jiir kenn du ci dox ak say tànk bu taxoon ko dox daanu bu doon baj bajit noonu
maa ko tàggat mu ne tekk fam soo waaxu leen fi manaakibihaa ci mbagg yi ak wet gi fu leen neex côté bu ne jaare leen ko mu ngi ne tem ukulu bay leen te lekk mi risqihi ci li mu leen saxalal la leen wóor nag wul nu suuru seen dëkkit idée ci suuf lay nekk آمنت بالتحقيق أمستين وتفعيل ثانية وإدخال أليف بينهما وبين الأخرى وتركه وإبدالها أليفا أم نينت جانج أأمنتم نون مبند أأمنتم ما أم نينت جانج نياري لفيو يتوبان تلايوه بالتخفيف الأمستين بأن بوشي نيكون غاية فالكم غانا أأمنتم أأمنتم وتفعيل ذانيتي ولا غانا أأمنتم dëgëral bu njëkk bi oyofal bu desim bi wa idxaali liifin baynahuma wala diggante ñaari ak liif yooyu nga dugal fi geneen liif nga ne amintum wa tarkahu bañ ko cee dugal mën naa nekk wa ibdaaluha alifan nga bañ cee dugal te fab bu desim bi soppi ko liif mu bañ a tolloon dikkante nga ne amintum man fi sama yi koo xam ne dooleem ak sañ-sañam daf la tiim nga ronu ko di ko tooñ daan la xel an yax si ba mu wëlbatikum bikum ci yéen lar da suuf fay sa yi am te lu ñu fekk tumuuru muy battar si ko yéen jëm ci suuf yi juróom-ñaar déedéet am amintu man fi sama yi war ngeen a wóolu koo xam ne dooleem a ngi leen tiim an yursila mu sànni aleykum asiban ay xeer asamaan ngi fees dell ci xeer ay daan na fi nekk di malaaka du ñu mooy ngeen ronu ko di ma tooñ óorul di te bu ma noon tiir rek xeer yi dal suuf itam noonu mën naa leen a jaari suuf na ko wannal gaa yi mu wan na leen mën naa leen a bàyyi ngeen tax suuf ma ne ba asamaan tiir leen xeer yi dal ngeen ni ci diggante boobu di ma tooñ te sa taala moo ne xel seet naa xam ñooy tooñ kay fa nasiir yi naka mu jóg ku ñu waar mu bañ wala xar ka soobee dina la seen gaa yi nga xam ne min qabli ñoo fi jiitu woon fa kay fa kaane nekk yi naka duma yemel awalam yaraw xooluñu ila tayri jëm ci picc yi foofu xawum ci kaw jëmm ji saafaatin ñi di way tàllal seeni mbagg wa yaqbitna di ko bank di ko tàllal te duñu daan xam ngeen ne maa ngi si ko wun na kenn téyewu leen ila rahman innahu yàlla basirun bi kulli shay ana hada alladi solool ma kan moo di ki nga xam ne huwa moom jundun am na doole yi ndimbal lakkum ñeen leen yansurkum loo xam ne dañ leen dimbali min dooni rahmaani ci duma yàlla kan la waay inal kaafiruuna yëf yi nekku na ci ilaa fi quroon retin amanta alladi ana kan yarsaqukum moo leen di wërsëgal inam sakka ndéem téye na yàlla risqahu wërsëgam kan la ju nuur leen fi utuwin ci réelu wa nufuurin ak daw sori dëgg afa man yem si koo xam ne mukki ban da ngay dox dëpp sa kanam aadaa yaa gën a jub aman yem si wala ka nga xam ne day dox sa wi yéen jub taxaw yàlla ne kii fa boppam jëme suuf fa loxo yi di ci jéem a dox tànk yi jëm kaw moo ki polome di dox ak tànkam ku war a mën a gën a gaaw ab dox ak ku war a gën a mën a xam fu mu jublu xanaa ki taxaw boo moom yàlla si muy ka nga xam ne an saakum tos na leen wa jaala mu defal laakum ñe leen sab a dégg wala saar a gis wala fi dafa xol xali la néew na ma taskuruna li ngeen di waaru xul wax leen ne wala si sara ëkkum moo leen bind fi laa di ci suuf wa tuuf solo def na fanga leen ilay jëm ci moom wa yoqoon danañ yoo xam ne maate asar wax du kañ la dëral bi in kuntum sadiqina xul ne inama ilmu xam kañ lay ñëw indallahi yàlla xam wa inama ana man nasirul aji xuppalaa mu bin falama raaw ba ñu gisee bis penc sulfatan mu di aji engagé ci jegeñ si at dana ñuul ku ko keroog wu jowul la seen kafaro xaar kari nit ñi nga xam ne dañu weddi woon wa xiili dañuy wax naan xaasa lii kat la si mooy la nga xam ne kuntum nekkoon ñun tad'una diñu ko ragalloo te mooy dekki qul araytum soloo leen ma in ahlakaniya ndéem rey na ma laaw yàlla man Muhammad waxoon maa yi ak jullit yi
aw rahimana wala mu yërëm nu bañ maa bugal ma ne bu loolu xewoon yéen fu ngeen di jaar fu mucc fu mu ni jiiru ana kana mën a musal kéfi na yónni téere min azabit alimin xul huwa rahmaanu mooy yàlla amana dëggal nañu bii ci moom wa tawakkal naa tawakkil nañu ale ci moom fa sa taalamuuna xel seet naa xam man ka nga xam ne fi huwa moom fi dalaal mubin araytum soloo leen in asbaha su ngeen xëyandoo woon rek maa akum ndox mi ci kaw suuf teen yeeg robinet yépp ngeen xëy xaawaan moo wowandoo fa man yaatikum ban buura leen mën a indil bi maa in ci ndox ma inin mu ngeen di dimmandikooti kenn robinet yi wow kan na leen di indi ndox mu ngeen di dimmandikoo mus dañ koo jàng aaya bi ci nit ku furtaak ne bu ngeen xëyoon ndox mi ñiis robinet yi ngacc ak teen yi ak déeg yi ku leen di indi ndox mu ne xanaa peel ak pik mu ne peel ak pik yow mu naan peel ak pik rek ndoxam bëtam wow kon musil ma xam ndekete bi ñuy wax ndox yi sax ndoxam bët ci lañ ko boole moom yëgul woon ne ndoxam bët ci la ndoxam bët peel ak pik mën na kaa génni peel ak pik mënata la génne ndoxam bët bi fa man yaatikum bi maayin mahinin fu ngeen géeti jëlee ndox mu ngeen di dimmandikoo mu ne peel yaa ngi fi pikk yi yàlla wowal loxom bëtam musil maxa aleykum salaam wa rahmatullah amin njaay yàlla nangu yaay rasul mulki defe naa ni baatu rahmaani ak baati rahmaani yi ci yaasin a yem mulki moo dalee ci bopp bi di ko jàng fu rahmaani nekk nga bank sa baaraam ba mu àgg nga dem jànge yaasin fu rahmaani nekk nga bank sa baaraam ba mu àgg ñoo yem lim borom téere yi ne nañu boo amee soxla su rëy ak yitte nga jàpp li ñaari rakkaa nga jànga mulki rahmaani boo àgg bank sa baaraam rahmaani boo àgg bank sa baaraam ba rahmaani yi jeex nga songa yaasin rahmaani boo àgg tàllal baaraam rahmaani boo àgg tàllal baaraam ba rahmaani yi jeex sa baaraam yi tàllalu nga ñaan sa aajo yàlla dina ko fekk bay na waaw dafa mel ni sax bu nekk ñeenti rahmaani rek nuun araf la am na ñu ne mooy jën wi indi suufi juróom-ñaar wal xalam yi giñ naa ca borom xalimba ga ca lawil mahfuus wa ma yusturoon ak lu mu bind lu ma giñ maa anta deet yow Muhammad bi majnoonin di ku ñuy war a askanek jinne bi ni'mati rabbika ngir xéewalul lislaam liimaan nubuwa gi la yàlla jox déedéet wa innaka yow mii wa inna laka ñenn la ajran pay xayran mamnuunin gudul log wa innaka naka yow la ala xuluqin yaa ngi ci diine xasimin ju jënëri ci diine ji la ala xuluqin aji koy ji jikko nga jikko koy boo xam ne xasimin yaa gën a rafet ñëpp jikko fa sa tub siwu xel seet nañu laa won ba nga gis wu yub siroona ñoom it dinañ leen won ba ñu gis su ko defee dinañu xam ba ayikum kan ci yow wala ñoom maf soona mooy ku dof ina rabbaka naka sa borom moom ahla xam na man dala karir na an sabili wala sionu jub woo moom ahla mu xam ne bil muhtadina ci way jub ñi fala tuti bul topp mukatibina way fen ñi wa doo ngeeju nañu law tudd inu doonte nooyoon nga fa yut inu nañu dalaloo ci sa kaw bul oyof de boo doon oyof ñu dina sa pas siif la wala tuti bul topp kula xalaafin bépp aji baya bari xaakoon ngi ñu fen ma hiinin ju daa ji xeebu ma amaasin kuy ayibal nawlem ci cëram ma saa in koo xam ne
méccam yëpp mooy dox bi nemi min ci rambaaj manaahin koo xam ne teraxaakoon la leel xayri ci def lu baax mu tëddin koy tooñkat azimin ji daa ji bàkkaar bàkkaar xottalin koo xam ne toogukaay bu rëy la bara saale ki ginnaaw meloom yii di juróom ñett yépp seni min doomi jaaloo la ngir nekk na saat maa leen di borom aleel wa banni nag doom yu bari tax ne isaa turle bu ñu jàngee ali ci itam ayatuna alquran xaala mu ne asatirul awalina feni mag ñu jëkk ñi rek la walid ibnu muxir sa na sumahu dina mandargaal alal qurtumi ci kaw nuuru bakkanam dinaa ci def belisir bu badaree inaa nun yàlla baraw naa am na tunaa waa màkk kama baraw naa nekk nu baloo bal na sooban azaba jënati xale ya doon noon seen tool ci seen baay bu baax ba i saqasamoo ba ñëx wéetee di giñ naan la yusra mun naha ren dinañu góob tool bi musbihiina di woy njëlu wala yastasnuuna te waxuñu inchaa allahu moo taxit fa taafa ruur aleha nangul ko taayifun ajut ruur min rabbi ko tukkee ci borom di sàkkalaaw na xel wowum te ñëw naa yi mën a ñu di way nelaw faas baab te xëy tool ba kës zëri mi dina loog lëndëm ak guddi fasanaa daw ñu ngay ootante nag mus bi iiden di way njëlu naan unuxudu di sàkkalaaw naa xayra xëy leen ala arsikum jëm ca tool ya in kuntum saari miina ndéem kon dagu ngeen ci góob tey di sàkkalaaw a xayra boobu ñoom yeta xaafasoona ñu ngay yoot ne àllaa yeddakuloon a du ànd ak ñoom ba dugg ci tool ba al yawma aleykum miskin waxat daw ñu nga dogu ñu nga njëlu ala xardin ànd ak xër ci tere xaadiriina di yaakaar ak mën a sottal seen xër googa ci tere xanaa ñu di way jot ne mën nañoo tere falamaa raawahaa baa ñàkk ci tool ba fekk mu ñuul ko xaalu ñu gaaw naa ina la daaloona dañu réer fii di tool bi baal ka ci gën a ëpp xam-xam ne kañ nanu maromoona dañu ruural xaala daal di wax aw sa tuhum ka ci gënoon pexe te doon leen tere naan leen alam aqul lakumoon lakum ñe leen la tusabbixuuna lu tere woon ngeen wax bu neexee yàlla xaalu ñu waxandoo ne subhaana rabbina tudd na seen sellug borom inaa kunna saalimiina fa aqbala dal di jublu jazaakallaahu xayra baadahum ñenn ñi yatalaawamuuna di yedd ala baadin xaalu ñu ngi naan yaa waylanaa oo leen sunu alakane inaa kunna taxiina nekkoon nañu di way beew ede rabbana amaana borom ani ba dinaa mu remplacé nu xayran lu gën min ha ca tool bi inna naka nun raaxiboona waaye xemam lañu ila rabbina jëm ci sunu borom kazalika nii ma la ko waxe asaabu mooy dumay addina waaye wala asaabul axirati dumay alaxira akbaru mu ëpp law kaanu ya'lamuun inna lil muttaqiina ñeel nañu ragal yàlla jannaati na'iimi inda rabbihim da ngeen bëgg aba najaluma def muslimiina jullit nii kal mujrimiina ni ki yëfari lu ma ko def di maa lakum kayfa tahkumuuna da ngeen mën a atte bu ñaaw boobu am lakum wala da leen ñeel kitaabun téere bu ñu wàcc te darasoon na ngeen jàng fii ci téere bi ne inna lakum ñeel na leen la maa taxayyaruna lu ngeen taamu am lakum wala da leen ñeel aymaanun kóllëre baali xëtun yu ñu dëggalal alayna sama diggante yéen illaa yawmal qiyaamati ne inna lakum ñeel na leen la maa tahkumuuna lu ngeen taamu salhum laaj leen ayyuhum kan ci ñoom sayyimun moom mën a gàddu bisaaliki ci wax boobule am lahum wala ñeen leen surakaaw ay bokkaale fal yaatoo nañu indi bi surakaay seen yàlla in kaanu sadiqina yow ma bés boo xam ne yu kasifu def na ok an saaxin ci yeel bésa bokk yeel nag mooy bés bu arab di tudde bés bu rëy Mm.